samorom bisdine ñew di nga wete saborom serigne bu mag bi andna tuba bi jurom ñaari at yu mag yu tek jurom ñaari wer yu mag ma julli wo fuma jëm man yow la ba titul beutam rafut te neewul fu ngeen ma jëme mo bore lan andam ngo lan sallo ngoram lan witini ko ngoram lan fu ngore di fa ñoom beddel ci Touba magge la di taxaw fi ci waxu Musa Siri bi ci por lum leen wax dat wol leen ma Cheikh Anta Gawa Mam Cheikh Anta Gawa ñew ñew Simba ma ni ko Cheikh legi na ba ñew awatna awatina awatialelna